Alors, merci beaucoup à nos très chers téléspectateurs et téléspectatrices. Ravi de vous retrouver encore une fois de plus dans votre plateau, La Voix des idées sur la Diamant TV, comme ni ñu koy faral di defee tous les mercredis, samedi et dimanche, Inch'Allah. Donc voilà, gëjoon ngeen ma gis ci plateau yi ñi di ma woo de partout di laajte moo tax tey nag ma ñëw laal sama nganti veste def sama manteau def sama collant waaw ni leen Paris laa nekkoon donc voilà il était vraiment frais donc ça faisait tout à fait benn fraîcheur boo xamante ni man ni xaar rek ma àndaale ko Sénégal donc voilà juste pour faire benn petit blague rek de passage. Alors avant tout d'abord avant ñuy def quoi que ce soit ma leen di présenter sama ñaari ndaanaan yi une Célina de notre droite et aussi une Ursula de notre gauche donc damay def tout simplement masawu ñi nga xamante ni ñu ngi ci mbënd mi voilà mu nekk li nga xamante ni en une situation assez déplorable pour le pays si qui est comme le Sénégal par exemple parce que ñun déjà ku ñu Sénégal rek xam ko ci teranga ku ñu Sénégal rek xam ko ci yaatuwaay macha allah ak hospitalité bi ñuy dund donc genre mel nii war na nekk li nga xamante ne war nañ ko mën a dépasser ñi ngi ñaan nag si ñi njiitu réew ñi nga xamante ni ñi ngi gis image yi il voit que les gens vraiment souffrent peut-être doon na volonté divine boo xamante ni nit mënu ci dara waaye tamit état bi ni nga xamante ni moom la ñuy jox bopp jox ko réew mi war na ci am lu mu ci war a mën a def wala am na benn jéego yoo xamante ni war na ko mën a doxee pour situation bi mën a changer alors inchallah on l'espère que ça va changer d'ici peu alors ñu ngi koy ñaan te ñi nga xamante ni ñëpp ñi nekk ci mbënd bi ñu jàpp courage te bañ a xaddi te xam ne yàlla mbiru yàlla la te mbir yàlla moom bu soxla bu nee waaw rek kenn du xëccoog moom donc on va laisser la parole à notre Célina donc bu ko defee mu présenter wax ñu moom mooy kan. Bonjour Bourka. Bonjour. Merci pour l'invitation. Ouais, Ursula, bonjour. Bonjour. Invité bu rafet bi. Merci chers téléspectateurs de nous donner un peu de votre oreille parce que lu ñuy wax nii daf ñu xaw a ñor tuuti parce que dafa nekk li nga xamante ni c'est assez courant dans le monde. Donc je commence par vous saluer téléspectateurs ak téléspectatrices et merci pour l'invitation encore. Alors, merci beaucoup Célina, c'est toujours un plaisir d'am benn ndaanaan. Donc, je le rappelle encore, c'est une jeune entrepreneur, voilà, donc elle gère sa propre entreprise du nom de Queen Shop, voilà, vente en ligne, lépp luy xeetu baax jigéen soxla ko wala góor, peut-être di nga ko am ci moom, tout le monde peut-être sax da nga koy am ci moom ndax moom lépp luy baax rek xam na ko. Alors, on va laisser la parole à notre Ursula. Donc voilà, bu ko defee mu présenter wu moom tamit. Merci Boka. Merci. Et bonjour. Bonjour Célina, ma belle camerounaise. Bonjour les téléspectateurs et téléspectatrices su Diamant TV. Voilà, man la Ursula Diop de Thiès. Alors Ursula Diop de Thiès et Célina de Dakar narul yomb tey ñaari rouge la dama ne woon sax damay def rouge mais comme ñoom ñoo ko gisandoo bu ñu defee rouge plateau bi day ëpp nit ñi dina ne mbaa ñii moom lan moo leen dal mbaa dañuy ñaxtu fekk ñaxtu wuñu rek dañoo bëgg vara dañoo bëgg couleur donc moo tax ñu génn fii tey ci rouge. On va faire quoi que ce soit, on va mettre une vidéo avant ça mais wax régime mu dugal vidéo bi. Je vais présenter notre Ursula donc voilà elle est étudiante en médecine d'état donc voilà bu ko defee mi ngi ci troisième année ñi naan ñaanal ko rek li nga xam te ne bëgg na ko ci voilà wala séntu na ko ci yàlla may ko inchallah donc régie bu fekkee vidéo bi disponible na nga may ñu ko ñuy wax ci plateau bi à tout à l'heure mes très chers téléspectateurs et téléspectatrices. C'est plus présent sur les réseaux sociaux, c'est pour plusieurs raisons. La première, c'est que effectivement, il y règne un anonymat. Donc, sous un pseudo, on peut facilement être très très dur, se moquer en totale impunité.
Il y a une deuxième raison, c'est que les moqueries de s'attaquer au corps des autres, donc de faire du body shaming, ne va pas entraîner de poursuite pénale. Et puis enfin, la dernière raison, c'est que sur Internet, il y a beaucoup d'images. La moitié de ce qui s'échange, ce sont des images, des photos, des vidéos. C'est le trafic principal. Et donc, par conséquent, c'est parce que les images sont si développées que finalement s'attaquent en toute impunité et dans l'anonymat au physique des gens. Merci de nous retrouver encore une fois de plus donc daanaka sax benn 2 minutes rek la ñuy tàggatoo mais terewul tamit ñu ngi noonu ñoo ko gisandoo ci vidéo de présentation bi donc thème du jour bi le body shaming. Donc voilà, on l'a si bien vu, on l'a si bien expliqué encore une fois de plus mu doon li nga xamante ni phénomène bu excessif la phénomène bi nga xamante ni ça prend de l'ampleur depuis ça a toujours pris de l'ampleur ça plutôt lay wax depuis depuis la nuit des temps parce que doon na loo xamante ni léegi rek lañ ci def remarque mais yàgg na fee nekk body shaming nag boo ko defee maanaam ñaxtu wala ngay nekk ci sa morom di ko critiquer ci par rapport à son physique donc voilà di ko critiquer ndax kii poids am bi nii patati patata donc mu doon li nga xamante ni moom moo nekk sujet du jour bi. Avant de faire quoi que ce soit on va laisser la parole à notre Ursula donc voilà la magnifique Ursula bu ko defee mu wax ñu nan la gisee vidéo bi. Merci encore une fois Bokar. Merci. Vidéo bi xool nañ ko bu baax donc dafa nekk sujet boo xamante ne ñu ngi koy dund chaque jour. ñu ngi koy dund mais dafa gën a amplifier wu ci réseaux sociaux yi. C'est vrai. Voilà mais n'empêche que ñu ngi koy dund chaque jour ci kër yi plus particulièrement ci kër yi ci mbedd yi ñu ngi koy waxtaanee fu nekk. mais bàyyiwuñ ci xel. alors que ñu ngi vexé nit ñi di leen critiquer mais yàlla mooy bind. dëgg la yàlla mooy bind donc loolu laa gis ci vidéo bi. loolu nga gis ci vidéo bi. dafa amplifier aussi. Réseaux sociaux yi mais ñu ngi koy dund ci kër yi voilà après ñu gën a avancer ci débat bi. D'accord. Voilà. Merci beaucoup. Elle a raison parce que tamit le body shaming comme ni ñu ko waxee l'harcèlement des temps modernes ku ni temps moderne xam ne actuellement les gens ne se parlent plus donc c'est-à-dire de vive voix toog waxtaan échanger mais non il préfère toog dem ci réseaux sociaux yi wax ak nit ki wala soit nga ŋàññ nit ki donc bu ñu nee body shaming rek les réseaux sociaux la gën a fréquent te nit ñi léegi dañ jël réseaux sociaux yi def ko comme seen vie donc voilà boole ko ci seen bopp ba nga xamante ni certaines personnes ay jusqu'à penser à ce que les réseaux sociaux c'est la vraie vie parce que dañ ciy dugg di wax du n'importe quoi di wax lu leen neex te loolu vraiment mën na vexer nit ki nga xamante ne mi ngi toog ci këram moom it amul benn envie lu dul jël photom posté ko partagé ko ak ay am di jàmmam yow nga jóge fële une belle inconnue sa lay wax parce que déjà ñu koy def ñëpp la plupart du temps et ci réseaux sociaux ce sont des inconnus nga jógee fële di critiquer di wax te loolu vraiment mu doon lu ñaaw lool donc on va laisser la parole à aussi Célina bu fekkee am na lu mu mën a wax ci body shaming ni mu gisee ak vidéo bi mu wax ñun ni mu ko gisee merci. Merci Bokar. Comme Ursula l'a si bien dit comme nu mu ko waxee dañuy wax rek mais c'était avant parce que tur baa ngi doog a feeñ nit ñaa ngi doog a xam tur bi génnuloon donc dernier moment la génn dañ xam ne waa body shaming même lu nekkee ci mbedd bi tam c'est dans les réseaux sociaux même yàlla body shaming familial même ci biir kër yi tam c'est la cata donc dañuy bàyyi ba ci kanam ñu gën a xuus ci débat bi. D'accord, c'est super. Même ci biir kër gi c'est la cata, je préfère toujours répéter toujours la terminaison de mes invités parce que à chaque fois bu ñuy terminer rek elle termine par des phrases plutôt frappantes. Donc voilà des phrases yi nga xamante ne boo ko dégloo rek tu te sens vraiment là que ce sont des personnes dotées de savoir, ce sont des personnes douées d'intelligence qui parlent. Alors c'est vrai que le body shaming léegi doon na li nga xamante ne moo nekk en vogue, tout le monde le fait d'une manière à ce que conscient ou inconscient parce que tamit même ni mu ko waxee léegi le body shaming en famille da ngay dégg nit ñi nekk ci biir kër gi terewul lenn moo xamante ne moo nekk seen objectif critiquer ko am nga yaram tuuti nga xanaa doo lekk patati patata en tout cas ça va jusqu'à ce que des fois la personne se vexe elle-même mais nit ñi duñu jàpp ne nit kaa ngi vexé parce que dañu jàpp ne li ñuy wax cadre kafoo la alors que ki ngay waxal mi ngi nekk en phase de créer sa propre personnalité boo koy démolir di ko yàq noonu mën na dem ba perdre confiance en soi. Alors on va laisser la parole toujours à Ursula et on va entrer dans le vif du sujet qui est le body shaming, l'harcèlement des temps modernes. Donc Ursula alors bu mu la laajoon tey le body shaming, l'harcèlement des temps modernes lan nga ma ci mën a wax. Voilà Bokar. dañuy daal di commencer rek. ci body shaming parentéral bi. D'accord. parce que tey jii nii. boo xoolee ci kër yi la njëkk a commencer. dëgg la. parce que maman ak papa bi nga xamante ni dafa am doomam. dëgg la. dafa am ay doom. am ci koo xamante ne par exemple yàlla daf ko bindee
noonu. dëgg la donc am na façon bu mu mën a waxee ak moom. je bëgguma interrompre mais bëgg na yàlla daf ko bindee noonu par exemple ci ban critère nga basé wu. maanaam bu amee yaram. bu amee yaram maanaam surpoids. dëgg la donc parent bi ko jur. war na ko mën a accompagner. dëgg la mais pas di ko critiquer. genre c'est vrai. parce que da ngay vexé xale bi. day mel ni da nga koy humilier. par rapport ak frère am ak sœur am yi. dëgg la di dem ba di ko privé ci alimentation bi genre. loolu lépp xale bi du ko gisee ci lu baax. dëgg la parce que la façon dont mu waxtaanee ak moom. wala mu koy conseiller. pour mu xoolaat alimentation am du doon li mu war a wax normalement. c'est vrai. maanaam du waxin bu correct bi. dëgg la mën nga wax xale bi sans pour autant nga vexé ko. donc loolu day tax ba la façon dont parent bi di wax ak moom day tax ba même bu génnee. xelam day ñëwaat ci li yaayam di ko wax. waay parce que c'est ça. day complexé. dëgg la donc bu génnee ak ay moromam d'autant plus que xale yi ñoo gën a mën a tooñ. surtout loolu moromam yi moom macha allah bu ñu génnee lu ne la ñuy wax. lu ne lañ koy wax. dëgg la donc yow mi parent au moins da nga ko war a jege. nga ne ko man de par exemple tey jëndal naa la tenue de sport. tey moom dañuy ànd doxantu. tey moom da ngay wàññi chocolat yi. dëgg la ñu jël lii dëgg la c'est important. façon de parler boobu dina tax ba xale bi du vexé wu. waay même bu génnee non stress bokkaar lay doon. c'est vrai ci mbedd bi. dëgg la donc waxtaan boobu noonu ak xale bi dina ko encourager. dëgg la voilà muy wàññi wala di def sport wala di nekk à l'aise. voilà léegi. bu ñu jógee ci body shaming à la famille ma ngaa ci parental bi c'est vrai. ñu génn tuuti ci mbedd mi. d'accord la rue. waaw la rue parce que ñun moom surtout jigéen ñi. ñun ñooy principale victime bi. c'est vrai elle a raison. voilà ñun ñooy principale victime bi. dëgg la te jigéen dafa mën tooñ. xam naa ci dara sax genre yi dañoo mën tooñ. donc quand tu vois la personne. une belle Célina. nga gis ko kii moom macha kii moom. ñaaw la de. kii moom dëgg la de. dëgg la kii moom lii la de. pas comme ça. dëgg la c'est vrai. il faut que ñuy xool suñuy façon de parler yi. wala suñuy façon yi ñuy waxee ni personnellement man tey boo ñëwee nga ni ma Ursula am nga yaram damay stressé wu. waaw waxantuma la ki nga xamante ni moom xale ba tey. loolu lay dund. loolu lay dégg di ko dund loolu lay dégg di ko dund. metti na day stressé day yokk stress. day andi ay problèmes lu nekk y a beaucoup de conséquences. ouais c'est vrai. voilà réseaux sociaux yi moom ci la ñuy dëkk. voilà chaque jour da ngay poster. ma commentaire du ma commentaire positivement de mais toujours négativement. ouais toujours négativement. c'est vrai. li nga lii ni nga mel nii ni nga ci lañ dëkk. toujours l'aspect physique. voilà le cœur de l'histoire. voilà sujet bi ample na. dañ koy dund chaque jour fu nekk ci artistes yi. waay si suñu xarit yi. dëgg la fépp daal. Alors merci beaucoup Ursula pour cette belle interprétation, j'allais même dire développement, parce que tamit yombul war a wax ci body shaming vraiment ça se voit qu'elle maîtrise le sujet, ça se voit que vraiment boo ko déggee li mu wax rek xam nga ni kii elle a vraiment le sujet dans la main, parce que tamit ñëw ci wax ci body shaming wala taxaw rek nii boo ko dundul wala amoo ko koy dund tamit doon na loo xam te ne doo ci mën a développer. Avant de faire quoi que ce soit je vais laisser la parole à Célina comme ni mu ko waxee notre belle Célina wax ñu exactement le thème body shaming, l'harcèlement des temps modernes, lan la ci gis ak lan la ci xalaat. Merci Bokar. Merci. Bon, on va d'abord commencer par la famille comme nous avons commencé parce que c'est le début. Ouais, parce que la famille c'est là-bas que tout commence foofu la lépp di tàmbalee. Parce que mën nga am sa doom même handicap sax. mën nga am benn handicap waa les gens chez toi kii moom. Qu'est-ce qu'il va faire wala des fois sax ay parents yu rejeté seen doom. yi maa ko jur. waaw ça c'est mon fils wala lii sama doom la. waaw pata nga de. tu vas pas faire un régime wala diw lii kilo bopp lii baru yaram. beaucoup d'expressions non sérieux beaucoup d'expressions la ñuy am. yow pata nga de waa dëx les gens vont jusqu'à appeler leurs enfants dëx waa dëx. avec ça yow mënoo am genre tu peux pas avoir une confiance en toi di génn ci mbedd bi di xool nit ñi ci bët. nañ dem tam dans la rue. xale bu ndaw yow t'es déjà un enfant xale moom dafa mën a tooñ comme elle l'a si bien dit xale non xale day tooñ. dëgg la c'est vrai mën nañ la xool waaye yow kii moom nu mu pataawe man foofu mag kii dañ lay pousse man foofu mag kii de diw kañ dem ba ñëw seen kër ñu dàq la déedéet foofu mag yow ki dafa pataa wala dàqante bi yow tu es toujours derrière jamais devant. non c'est vrai toujours derrière jamais devant ci internet bi moom.
yàlla xam doy na c'est la cata foofu moom genre la personne est derrière son écran waaw toi yow jàpp nga ne waaw t'es toute belle rafet nga machallah aisé waaw ça va quoi bi nga ko doon dugal c'était dans un genre pour wan les gens ne waaw maintenant moom je suis très jolie je suis dans la forme je suis en forme sama yaram moom je me sens très bien mais ñoom dañuy dem naan la waaye yow tu t'es vu wala yow sa yaram bi moom sa teint bi maasawul de. Prenons l'exemple de Diana Bouli. Ouais, c'est vrai. On l'a vu sans filtre. Donc, je rappelle, actuellement, oui, et c'est une TikTokeuse. Voilà. Ouais, vas-y. Actuellement, même ça, vous avez vu Diana Bouli. Vous avez vu celle-là, vous avez vu celle-là. Tellement que sur mes TikTok, tu vois à chaque fois son temps en haut. Mais je me dis qu'elle s'assume. Ouais. On peut tout le temps s'assumer. Parce que un compliment, ça coûte rien. De lui dire que wow, t'es jolie, voilà, ça te dit pas de sortir comme Ursula là, si bien les idées. Ouais, chocolat, on doit laisser les chocolats, on doit sortir. Voilà, ça te dit pas ça d'aller à la salle de sport. Tu vois pas les gens, les athlètes. Voilà, il y a beaucoup de tu vois pas la personne. Ça t'excite pas, tu veux pas qu'on y va. Voilà, ce sont des choses que les gens vivent réellement. C'est vrai. Alors, merci beaucoup aussi, Céline. Je pense que c'est assez clair et précis les mots. Parce que comme nous l'avons dit, Body Shaming donne elle pose trop sur l'aspect physique. Donc voilà, les caractères de beauté, les gens peut-être ne savent pas que ce sont des caractères de beauté. Nous avons comme l'on critiques. Alors que comme nous avons dit, c'est un raisonnement, c'est très simple. Il faut tout simplement s'assumer. Parce que aussi, si je fais une petite synthèse par rapport à moi côté parent. Que la rue donc ci pareil moom vraiment ñoom ñoo war a gën a nekk centre bi nga xamante ni ñoo war a maîtriser seen doom wala leen jox confiance en elles-mêmes en eux-mêmes ba nga xamante ni bu ñu nee face à quoi que ce soit dans la rue comme dans les réseaux sociaux ils auront un esprit tranquille et ils vont prendre les dessus parce que des bons mois boobu dinañ comprendre parce que dinañ mën a gérer vie bi comme ñu leen ko comme bon leur semble sans pour autant ñu dugal ci stress la rue moom mënuñu ci mucc ñu ñëpp dañuy dem mais faut koo wan ginnaaw mi ngi wax ci yow boo avancé tuuti ñi ngi wax ci yow boo yéegee taxi ñi ngi wax ci yow en tout cas on te parle te loolu quand tu apprends pas à avoir confiance en toi mënoo ko assumer mënoo ko nangu parce que tu te dis que man waruñu wax ci man lu négatif alors que c'est impossible donc c'est impossible parce que réseaux sociaux yi déjà boo ci nekkee rek tu vis ça tous les jours donc merci beaucoup Seydina et Ursula aussi pour cette magnifique interprétation du body shaming mais aussi je vais faire un petit rappel aussi le body shaming c'est pas non seulement côté aspect kii bi poids bi donc voilà ñi comme maigrichon yi tamit voilà ñoo aussi dañ koy dund ak ñi nga xam te ne malformation yi aussi tam dañ koy dund même dépigmentation merci beaucoup c'est un noir moom comme ni toppal waaye yow kii yow ñuul nga de donc de ce fait da ngay dem dépigmenté te disant que peut-être su ma defee je vais changer merci beaucoup donc voilà côté boobu c'est ko nu bëgg a fàtte am xeesal bi ñoo ko xamandoo mi ngi nekk li nga xam ne ñu bëri dugg nañ ci ndax ay nit ñoo leen ci influencé wala soit ce sont des amis à elles-mêmes ñoo leen ñëw conseiller leen ko naa leen parce que kii ku xees la bëgg nii ak naa tout encore une fois de plus au centre d'intérêt en tout cas donc on va toujours continuer ci émission bi donc je pose aussi une autre question concernant le body shaming alors Ursula tey jii bu mu la laajoon benn affaire yow mi est-ce que tu subis le body shaming yaa ngi koy dund Bokar oui je pense que fii Sénégal waaw ñi ko dundul bariwuñu dëgg la ñi nga xamante ni dunduwuñ ko bariwuñu donc ñun de ñu ngi koy dund chaque jour parce que les gens moom wax rek lañ mën dëgg la seen gémmiñ lañ yore maa ngi ni benn laaj dañ lay body shaming chaque jour waaw dëgg la de c'est toujours c'est vrai voilà dañ lay body shaming chaque jour comme face à face comme aussi si réseaux sociaux yi dëgg la nga man des fois dama bëgg balak damay dugg des fois mu am envie poster dara rek poster réew mi yëngu day ñëw waaw retombé retour day retombé affaire yi day ñëw dëgg la mais n'empêche que aussi mooy loolu c'est la vie àdduna moo demee noonu parce que yow du ñëpp ñoo la bëgg du ñëpp ñoo lay gisee mën nga gis sa bopp nga ni Ursula je suis belle comme ça ouais bien sûr je suis trop belle mais du ñëpp ñoo lay gisee noonu dëgg la voilà nit ñi mën nañ gis que ni yow da nga lii da nga bëri tiita da nga lii taxu laa rafet da nga bëri tiita wàccee sa bopp dëgg la alors que du loolu des fois loolu moo tax nit ñi créer WhatsApp Facebook voilà da ngay gis des fois da ngay gis ñoo xamante ne dañuy poster mu neex la mais du ñëpp ñoo ko mën dëgg la personnellement body shaming vrai body shaming moom dund naa ko dëgg la est-ce qu'on peut savoir amoon na temps boo xamante ni dama amoon yaram c'était en 2013 Machallah oui j'étais à Saint-Louis donc
dama amoon yaram macha allah. ñu ngi koy nekk ci sa temps sax. voilà dëgg kay laay wax mais bon supporté naa ko léegi ay nettali rek lay mujjee. dëgg la je me demande aussi ñi nga xamante ni. comment tu as vécu ça stress bi ça te monte jusqu'au cerveau wala tout simplement. boobu fekk gën naa nekk xale. dëgg la gën naa nekk xale te xale moom li ko stressé lu ëpp. kiiwul bariwul c'est vrai. voilà vu que man xam nañ ma. en tant que Ursula j'étais toute petite. bi ma nekkee xale dama minsoon. donc bu ñu ma gisee mooy am yaram rek dafa am lu tax. ça va susciter des commentaires parce que boo toogee. wàcc jàngi école wàcc. di lekk yu baax. bien sûr surtout loolu. bookat di ma gâté. waaw donc damay am yaram. bien sûr. donc xam nañ ne Ursula melu woon ni donc y a quelque chose. après boobu noonu du loo xamante ni dina ma affecté carrément. dëgg la. ci loolu nag ci étape boobu noonu maa ngi naan donc ñi nga xamante ne ba ñu nekkee xale ba tey. ci loolu lañ dund. nan la ñuy dundee. ouais c'est vrai tu t'es posé des questions. nan la ñuy dundee parce que nit ñi dañ lay gis rek waaw diw lii. non duñu la ko ragal a wax. non c'est vrai en face. mais man moom franchement bañ ma ko waxee genre ba ma koy dund du loo xamante ni métti woon na carrément daal. dëgg la. am yaram bi moo ma neexutoon. mais yow personnellement neex la woon am yaram moo ma neexutoon. mais waxi nit ñi. dérangé wu ma tellement parce que xam naa ne tôt ou tard je ne suis pas comme ça ce contraire moo tax ma mel noonu. dëgg la donc tôt ou tard dina dem. ouais c'est vrai. alors merci beaucoup comme ni mu ko waxee rek elle a vécu ça dund na ko parce que body shaming moom boo ko dundee avoir un mental de fer moo la ci mën a génnee parce que tamit les critiques donc les regards les gens comment ils te voient ça devient tu vis dans un autre monde parce que les gens ils te voient pas comme les autres les gens te regardent pas comme les autres et te parlent même pas comme les autres parce que tu deviens tout simplement benn cible boo xamante ni que tout le monde ku jug rek war na mën a wax ak yow ku toog rek war na la mën a aborder nu mu la neexee donc on va laisser la parole aussi à Céline je pense que yëngal na bopp am na lu mu ci war a mën a wax ok moom aussi mu wax ñu aussi tamit ba xam mës na dund genre body shaming yooyu ou bien peut-être que elle connaît quelqu'un qui a vécu ça. bon je me dis que ñëpp dañ koy dund comme Ursula nu mu ko waxee. dëgg la ñun ñii sax mën nga romb nit ne waaye kii pataana de te doo ko tey wala yow doo xam réellement lan mooy loolu. dëgg la parce que tu te dis que c'est dans ton taquin mais yow xamul nit ki lu muy dund intérieurement. parce que bu nekkee ñam bu nekkee xale ba nu muy màggee mu ngi koy dund. dëgg la kooku daf koy métti tellement que puisque tàmm na ko seen kër. cette personne va se dire que waaw. man nan laay def wala man. te déjà seen kër lay perdre confiance donc ci biti c'est autre chose. c'est vrai body shaming nag moom. comme sama genre yi. je sais que je suis pas la seule. mën nga romb di dox nit naan la Missé. ba pare c'est n'importe quel genre de personne. mën na nekk buujumaan ay tuxkat n'importe quel genre de personne qui te voit. ku la gis rek war na wax ni waaw kii moom j'ai le droit de l'aborder. dëgg la te duñ xam donc de ce fait yow tu te mets à vouloir t'habiller autrement. xamante ni yow c'est pas ton style vestimentaire ay yére yu rëy yi nga xam ne leer na ne yow lii c'est pas moi. c'est une autre personne. donc voilà tu te sens être une autre personne yow tu te dis que waaw. man daal mooy loolu kii sew na de. waaye kii ràggin na di gis ngeen kii nu mu toll. dëgg la yow xanaa doo lekk. donc ça fait mal day métti. malgré que doo ko wax mais day met intérieurement tu te sens mal parce que yow tu perds ta confiance en soi. booy génn mën nga toog 1 heure de temps di sol am na benn copine bi nga xamante ne bu soloo boo ko waxee sa yére bi jàpp la automatiquement elle se change. waaw. boo ko waxee yow li nga sol moom yow li nga sol jàppale de doo changer wala yow yére bi moom am na kii fii de automatiquement mënoo waxaat dara ba mu sol yére bi. mënoo waxaat dara ba mu sol yére bi ce sont des choses qui sont réelles te yu am Sénégal la. dëgg la alors ce sont des choses qui sont réelles et ça existe bel et bien au Sénégal on a tendance à dire que affaire tubaab la ñun xamuñu loolu bla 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 te suul na ay ndaanaal fii ci réew mi déjà on prend les artistes ñi nga xam ne ñu bëri ñu ngi koy dund mais day dem ba benn moment indi leen dépression dem ba benn moment andi leen voilà fatigue parce que elles se sentent ou bien ils se sentent rejetés par rapport à la population à la société c'est la wax parce que ñoom dañu ne en tant que ñu mel société bi moo leen mënul accepter déjà man aussi j'ai été victime de ça body shaming oui parce que tamit à la maison comme on le dit souvent ñun on est une famille assez ouverte d'esprit donc voilà nit ñi dañuy tooñante dañuy tout simplement bu ñu toogee foofu ku ci nekk danaan waaw sa morom lii sa morom la et du coup à la maison les gens disent tout simplement que waaw Bokar yow moom sew nga di Bokar xanaa doo lekk patati patata et moi je prends ça comme tout simplement ay blague quoi personnellement ça m'affecte pas ça m'a jamais affecté d'ailleurs donc voilà on va continuer toujours le sujet avant que Ursula ak Célina yaakaar ni man maay centre télé bi te alors que c'est pas le cas donc voilà alors Ursula on revient sur toi est-ce que yow
actuellement tu penses que le body shaming peut détruire le Sénégal? Bokar. Voilà, le monde sax nañ gën a élargir le monde. waaw am naa ci tuuti xalaat. dëgg la. parce que boo xoolee nañ ko jëlee ci artistes yi. dëgg la. ak ñi nga xam ne tiktokers yi. waay. day pas détruire le monde. mais détruire une personne. dëgg la. en tant que tel parce que ki ngay waxal dafay mën nga changer vue am. dëgg la. parce que day toog di xalaat di naan li ñuy wax ci man day tas daal. waaw c'est vrai. parce que boo xoolee par exemple am na benn information bu ma gisoon temps yi ci YouTube. ci réseaux sociaux yi. waay. du ma wax tur mais benn xale bu jigéen boo xamante ne par exemple buy TikTok. day maquillé wu. dëgg la. donc dañ ko jël ci benn interview boo xamante ne maquillé wul woon. elle était sans maquillage. voilà lim ci dégg peut-être mënu koo wax nit. dëgg la. c'est pas parce que moom dafa naturelul mais daf koy laaj aussi. elle se sent bien bu ko defee voilà. ngay defaru wala di am sutura daal. c'est vrai parce que sutura la. dëgg la de suturaal sa bopp. waaw suturaal sa bopp. pas changer wala pas gëmul boppam. mais daal nañ xoolaat ni ñuy critiquer nit ñi. voilà parce que façon bi ngay waxee wala façon bi ngay waxee ak nit ki. dëgg la. li ngay critiquer ci moom mën na ko changer. waaw mën na ko changer c'est vrai. nit ki nga xamante ne aussi moom moo koy encaisser dëkk bi moom dëkk bi la rek. monde bi la rek. nit ki dañuy dégg lu nekk. muy ci côté bu nekk aussi. parce que boo xoolee tey Sénégal mu avancé. ci football bi. c'est parce que genre Aliou Cissé. dëgg la dégg na lu nekk mais taawul moom. li ma koy yàq. de passage bi ba ci dem moom moo ko jël. ma ni ko de passage li ma koy yàq. man bi ma koy jël bi ñu koy xëy jox. sama yaram dafa daw. dëgg la. ndax nee na ak li mu dégg yëpp ak li ko Sénégal yàq yëpp. ça veut dire que nit ñi dañuy wax di wax. dëgg la. nit ñi moom dañuy wax di wax tey da nga leen di neex subaa duñ la neex. nii bul sonn. donc body shaming moom mënul tas de trop. monde bi dëgg la. parce que nit ñi dañuy changer aussi. dëgg la. ñoom duñu wax juste wuñu ci seen i wax. dëgg la. duñu wax ni tey ñu ne resté ci wax boobu dañuy wax di changer selon circonstances yi. dëgg la c'est vrai. voilà je me dis que peut-être nit ki la mën a tas. mais mënul tas monde bi. dëgg la. parce que nit ñi mën nañ changer te man aussi buñ ma body shaming fii ba suba tamit man loolu. mbaadu. mooy loolu. te bëgg a jula fenn. voilà bu ma bëgg a jee man lay yàq. dëgg la mais mënul yàq Bokar. dëgg la alors que man ak Bokar ñoo bokk monde bi. c'est vrai. voilà moo tax mënul yàq monde bi. d'accord c'est important de le préciser body shaming mënul yàq monde bi mais ça peut détruire une personne. pourquoi ça peut détruire une personne? parce que tout simplement quand la personne n'arrive pas à faire la distinction entre critique et voilà avoir la confiance en elle-même loolu rek mën na ko yàq parce que ce sont des critiques yoo xamante ni nit day jël li la neex ci liñ la wax nga encaisser ko li la neexul nag nga tu fais exprès de ne pas le lire wala tout simplement de ne pas l'entendre parce que tamit nit quoi mooy xool lu ko neex mu dugg ko ci xelam wala ci boppam pour mën a avancer li lay avancer loo ngay jël li la dul avancer loo nag bu ko wan ginnaaw fàtte ko ndax boo ko wanee ginnaaw mën nga tourner jëli ko te boo tourner jëli ko mu jural la loraange donc voilà c'est la parole à aussi si naa mu tontu même question bi que j'ai posée à Ursula aussi est-ce que le body shaming peut détruire le monde? Détruire le monde non xanaa détruire une personne. c'est vrai. mais on dit suicide nekkul li nga xamante ni c'est trop kii au Sénégal. c'est pas trop génnul bu baax daal. peut-être à l'étranger. mais mën na yóbbu nit ki mu dugg en dépression. perdre la confiance en soi. parce que nga xamante ne chaque fois tu entends la même chose chaque fois même critique ngay am. waaw foo dem mën nga wax ni non, c'est plus la peine que je me fatigue à porter ça wala à porter ça puisque su ma ko solee c'est toujours les mêmes critiques. mën nga ne da ngay jël sa régime sonn may bëgg a dee soo paree ñu ne la waaye yow yaram bi nga perte da jàpp la wala boo amee yaram ñu ne yow pata nga de non Sénégal mënoo tu peux pas satisfaire un Sénégalais. tey mën nga gagner waaw kii moom boo perte waaw il te laisse carrément. donc man je me dis que boo bëggee dara yow xoolal nga yow moo la neex tu te sens à l'aise dans ton corps. ñam de waaw man je me sens à l'aise ça va quoi dara du ma déranger parce que nga xamante ne duñ bàyyi benn handicapé parce que mën nga nekk handicap ngay dox sax nit jàpp di la kii di imiter yow ñi ngay doxee yow tu te dis que waaw
pourquoi lii mais yow tu vas pas comprendre parce que tu te dis que waaw c'est dur mais boo jëlee sa xol bi nga def ko xolu xeer lu nit ba nga jël fëlax toujours waaw parce que bàyyiwuñu Black Panther ba ko tuddee Black Panther sax je vais dire donc c'est pas une personne normale que la ñuy bàyyi donc je me dis que yow t'es une personne tu te sens bien yàlla noonu la la bindee accepte-toi comme tu es cherche plutôt à t'embellir ngay sol yëre yu la jàpp tu travailles yore sa xaalis waaw xaalis moom boo ko yore moom ku la bëggul sax dina la bëgg lu leer oui donc je me dis que avec ça moom waaw la vie ça va donc fi di déglu ça va te fatiguer psychologiquement émotionnellement ça peut détruire une personne mais pas un monde voilà alors ça peut détruire une personne mais pas un monde je pense que dafa mën daal lii moom bu yàggee ma ni complot la lu kii wax ki loolu la kii wax lu kii wax loolu la kii wax loolu moom mënul nekk. non mais c'est le même débat. non c'est vrai que c'est le même débat et puis voilà les idées sont là c'est les mêmes idées donc voilà je pense que on va toujours continuer sur body shaming boobu noonu et je vais mettre en rejoint toujours xaw a jox sama bopp importance tuuti waaw xaaral ma defaraat sama bopp waaw parce que man nag maa nekk ki nga xamante ne je fais les choses à ma manière à ma façon donc voilà il y a en plein tàngaay moo sol sama ngandi manteau dem jàngi ji école coow leen ni cuur ci biir école ba waa Bokar yow xanaa yëgoo tàngaay bi waa Bokar tu vas te brûler vive tu vois les gens en parlaient de gauche à droite et man un instant ça trouvait que loolu ça me faisait tout simplement rire parce que le fait que les gens que tu ne connais même pas débarquent de partout wala débarquent de classe en classe de salle en salle pour ñëw juste xool ban genre nit moo sol manteau je me sentais comme une star qu'on le dise quand même ah des fois tu te sens juste exceptionnel parce que les gens prennent le temps de te donner le temps donc seen temps la ñuy jël di la ko accordé yow là ouais tu en profites pour faire ta publicité moo tax it ma profité ci ndànk ni leen bon man je fais de la pub et cetera donc voilà ku bëgg ay spot publicitaire mën na ma contacter du coup ça a marché parce que après ñi jël nañ ma PV contacter nañ ma loolu kese la il faut juste avoir la confiance en soi et aller de l'avant alors je vais continuer toujours sur des thèmes en laissant la parole à Ursula tey moom encore une fois de plus dara du yomb wala wàcc ndax tey moom body shaming la ñuy wax donc tey Ursula bu ñu ñëwee ci benn aspect bi nga xamante ne c'est un peu sensible est-ce que yaakaaroon ni tamit tant que li ngeen waxoon côté familial bi bëgguma ci woon insister mais il est temps que ñu wax ci est-ce que yaakaaroon ni dotul tamit ñu xool parents yi xool leur façon d'éduquer comme ñan la ñu mën a fexe ba booster seen doom pour ñu mën a affronter monde bi au lieu que ñuy daw ak di kërti di uti xaalis tout en oubliant leurs enfants ba ñu mën a affronter monde bi nga yaakaar ne loolu jotul. voilà Bokar. éducation bi moom mën nañ si laal tuuti. dëgg la waaw. parce que parents yi. aussi ci lañ bokk. dëgg la c'est vrai mooy premier point bi. voilà suñu parents yi moom vraiment gàcce ngaa laa ma daal dañ leen di wax. dëgg la mënuñu leen critiquer mënuñu leen wax lenn doo di leen sant rek. mais des fois aussi dañuy am suñu benn xorom buñ ciy war a mën a. dëgg la nga xam voilà parce que du parents yëpp ñoo am temps. donc suñu parents yi dañuy dem di ut li ñu am. dëgg la pour jox lekk seen doom yi. dëgg la pour aussi defal seen doom yi daal li ñu bëgg. satisfaire leurs besoins voilà en quelque sorte. donc côté éducation bi foofu noonu. am na ñoo xamante ne ñi ngi ci am na ñoo xamante des fois dañ koy raté. dëgg la parce que boo xoolee ki nga xamante ne day xëy 6 heures du matin mu dem. uti li doom yi di am wàcc 19 heures. dëgg la xamul ci doom yi li ñu nekk. c'est vrai. voilà donc kooku bëgg na doom yi yaay joo gis bëgg na doom. bien sûr. mais aussi am na ñoo xamante ne par exemple mën nañ ne dañoo bëgg nañ seen doom yi moo tax ñuy uti. dëgg la mais mënuñoo mënuñoo nan laa koy waxee. yore seen éducation à 100%. c'est vrai. parce que Bokar bi nga xamante ni dafa lëj. même boo amee confiance ci moom. nga bàyyi ko ci kër moom du mën a nekk correctement. dëgg la maanaam du li nga bëgg ci moom. du moom ngay am. doo ko mën a am c'est vrai. doo ko mën a am d'autant plus que doo teel a wàcc da ngay teel a xëy. donc da ngay yaakaar ne sa doom mi ngi nii ci lii la nekk mi ngi ci lu baax. dëgg la alors que moom mi ngi ci leneen. ba de mu ngi def li ko neex. voilà surtout xale yi léegi moom ñun sax laay wax ñun ay xale lañu. génération bi waaw. voilà li nga bëgg rek ngay def. dëgg la de. ndax maman yi ak papa yi dooratuñu. c'est vrai. dooratuñu te amatuñu suñu jot. dëgg la kenn amatul temps d'autant plus que dañuy dispersé wu boo xëyee yaa ngi jàngi boo xëyee yaa ngi ci lii sa yaay mi ngi ci lii seen kii mi ngi ci lii. c'est vrai. donc éducation moom yaay ju nekk bëgg na éducation bu baax ci ay doomam. dëgg la.
mais liggéey bi ak ut bi ak li àdduna bi laaj instant bi li Sénégal laaj donc mënoo à 100% nga lijjanti éducation sa xale à 100% mënul nekk c'est impossible dëgg la parce que xanaa ñun xale yi ñooy xoolaat ni ñuy dundee ak suñu yaay di leen déglu di leen jox am nopp conscience waaw voilà di xool monde bi aussi ni muy doxee ñu wàññi tuuti suñu xelu xale yi ñu yore dëgg la voilà defe naa loolu moo ñu siy génnee parce que maman et papa yi moom franchement mënatuñu yore éducation xale yi à 100% dëgg la ndax am na ñoo xamante ne duñu yendoo ak seen xale yi donc guddi gi da ngay ñëw tëdd sa xale bi fekk nga mu nelaw nga ñëw def yu tubaab bi un gros bisou sur le front dem seen avancé ñu léegi tubaab bi lañ toppandoo di c'est ça moo tax change maanaam mi ngi changé daal ñi ngi changé c'est vrai ñun temps bi ñuy nekk xale sa yaay bu demee liggéey ba wàcc boo defee dégâts moom xanaa nga teel a nelaw 5 heures 5 heures nga nelaw sinon dina la rey dëgg la voilà donc mi ngi noonu daal bokka ñëpp parents yi moom franchement ñoom amuñu seen fay dëgg la c'est important ñoom ñi ngi sonn si ñun suñu éducation chaque jour mais bu njëkk ak bu léegi moo bokkul mooy li ma lay wax liggéey bi comme léegi xaalis la ñuy ut liggéey bi parce que àdduna bi moo ko laaj dëgg la donc lépp cher donc parents yi moom noonu rek lañu mën a def c'est vrai alors donc elles peuvent plus je dirais même nos mamans et ils peuvent plus pour parler de nos papas assurer notre éducation à 100% peut-être le monde ni muy tournure bu monde bi am léegi moo ko andi wala moo ko waral mais ak peut-être nu mën a demee rek je pense que comme ni ko Ursula waxee dina am benn moment boo xam te ne di nga ko accorder sa doom wan ko luy àdduna jàngal ko ba nga xamante ne bu génnee dina mën a affronter les réalités de la vie parce que bu dul lool rek li kii waxoon Célina waxoon sànq lay ñëwaat mooy andi doom yi ñëw ba ci dépression ñu naan feebaru tubaab la te alors que mënuñu affronter la société xamuñu nu ñuy waxee ak nit ñi xamuñu nu ñuy poser ak nit ñi donc du coup dina dem ba andi leen dépression wala soit ñuy dugg ci yeneen folie yoo xamante ni fii xaaruñu leen fa woon wala xalaatuñu leen ko woon donc on va aussi laisser la parole à Célina moom aussi mu wax ñu est-ce que réellement jotul parents yi poser jox seen doom yi confiance en soi jàngal leen éduquer leen pour que ñu mën a affronter la réalité de la vie. Je me disais qu'avant ku jot day yar. D'accord. Avant mënoon nga doomu jàmbur te mbedd bi dóor ba. jàpp loxo bi yóbbu. dëgg la diw sa doom de lii la def. boo demee yaay ju dolli. dëgg la mu toll nii doomu koo dóor ñu porter la plainte. du yem si porter plainte procureur lañ lay yóbbu. koo dóor ñu porter plainte. te je me dis aussi que boo amee sa doom même bu nekkee benn 5 minutes. war nga koo mën a téye wax ak moom waxtaan ak moom. teg ko ci yoon. surtout ki nga xam ne war na leen kii waa. nu mu mel neexu ko donc je me dis que puisque sama doom la dama koy teg sama wax ak moom parce que nu mu mel neexu ko donc buñ ko jàppale pour mu am confiance fii du ci biti lay amee confiance ak ay moromam donc man je conseille aux parents même bu nekkee benn 5 minutes de ta journée puisque ci suba si moom personne n'a le temps avant moom femme moom foyer mais léegi koo gis mu ngi dang-dangi boo jaayul ndox yaa ngi def leneen ak leneen wala yaa ngi sa bureau toog même boo toog malgré que métti na yaa ngi xalaat sa doom bu nekk kër ga mais ba tey malgré que des papa yi moom ils n'ont pas le temps mais je me dis que yaay yi ñoo war a mën a gëstu loolu parce que bon bu ñu waxee duñu naan papa ji de parce que dañu naan chaque fois yaay ji la donc waaw doom ja ndey ja yow dégg doom ja baay ja doom ja ndey ja loolu am na donc chaque fois il faut ngay xool sa doom ci lan la nekk ndax il est dans de bonnes conditions parce que nit mënul ñëw yaral la sa doom parce que yow doo ci am li nga yow moom moo la neex mën nga jël beneen jànk bu nekk fële mu jàppale la mën na nekk moom nu mu mel moom lay defee sa doom ñoom ñu mel noonu te mën na nekk yow moom nu mu mel neexu la donc sa doom nu mu mel moom kooku nu mu mel sa doom noonu lay jël wala mbedd bi yar ko te bul xam mbedd ban genre yar la koy yar sama doom la kay sama wet laa koy teg yaroo ko sama bopp même bu nekkee benn 1 heure de temps 10 minutes sax toog waxtaan ak moom parce que c'est quand même mon fils wala ma fille te dañoo nekk ci génération bi nga xamante ne lu ñuy gën di dem muy gën di lëcc dëgg la te actuellement nii koo gis mu ngi ci téléphone am sëgg dañuy toog ci bool li lekk sax maa ngi sama téléphone ñu toog ak papa yaay doom ñëpp ci téléphone bi ñu ngi ci téléphone c'est vrai doo xam lu muy def ci téléphone doo ko lijjanti parce que la technologie maintenant dafa gën a avancé mën nañ ko teg ci net bi mu dugal dara ñu jàpp ko waaw diw lu mu dugal dem ci mbedd bi di wax après doo xam lan moo koy dal doo xam lu koy métti moom day toog ci néegam jooy ba doyal diw lan la sama bopp de day métti
donc naan da ngay fen doo ko ne da ngay fen parce que doo xam lan moo koy metti te yaa dépend nga xam ne amuñu sax jotu téléphone ñoom ñenn ñi touche lañu yore ñeneen ñi seen téléphone yu yàlla xam doy na donc ils vont pas rester là surfer sur leur téléphone pour voir leurs enfants ce qu'ils font voilà. Alors merci beaucoup encore une fois de plus Seydina.